gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaye Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne félicitations candidat bac yi yéen ñi ngeen xam ne am ngeen bac félicitations bu ko defee nag ngeen toog seen pooju ndey yi jàppale seen ndey yi jàng liggéey bañ a dem fenn di vacances ci kër kenn jàng leen liggéey toog seen pooju ndey yi am éducation de base. Yéen ñi amul bac nag yéen laay wax yéen yàqeti mulaanaa lu ngeen di jooy yéen bu ñu nee leen jàngi leen ngeen dem seen kër far yi ñu nukkus leen ba ngeen ne zuuy ngeen jug raxas seen taat nu ngeen di amee bac ku jàng réviser ay leçon moo koy am waaye ku jàngul nooy amee bac balaa maa dee nag résultat bac yi génn amuñu ñuy jooy lam des crocodiles di jooy yéen nu ngeen di jooy yéen jàngu leen da ngeen di taxawaalu yor seen téléphone yi bu ñu nee leen jàngi leen ngeen yor seen téléphone yi di message allo waa foo nekk mu ne la maa ngi fii ngeen daw jàng kuy daw jàng nooy amee bac du ngeen am bac jàngu leen du ngeen am bac kiy jàng di réviser ay leçon am kooku mooy am bac dem leen jàngi xale yi góor yi ngeen di topp amaluñu leen benn njëriñ amaluñu leen ko benn njëriñ amaluñu leen ko lu dul yàqal leen seen avenir kese yow xale bu góor booy topp di ko fekki këram di ñëw di jàll ci ginnaawam kooku bu takk jotee dina la takk du la takk xale yi jàng leen def leen seen bopp bi jàng def leen ci seen bopp bi jàng ngeen di topp xale yu góor yi rek ala kama sa ala naxira atoy sa sabali bref yéen nag yéen laay wax yéen xale yu góor yu ndaw yi ngeen def chicha rek def ko arme di tiitaruy dose ci lan chicha ñun Afrique moom dañ ñoo yab bu chicha génnee ñu indil ñu ko xale yi nekk ci naan xus di tux di voler di suus tuxum yamba naan sàngara kese lañu nekkee jàngi wuñu métier yéen ñi jàngatul demu leen jàngi métier menuisier métallique yi amatuñu ay employé garagiste yi amatuñu ay employé kenn jàngu ci métier yéen daal lan ngeen di tiitaroo tux chicha tux yamba di voler di suus di naan sàngara kese ngeen nekkee ci dëkk bi gis nga nag jamono bi day gën a metti te ku ci amul métier yow yaa xayti mu laanaa boo amul métier balaa maa dee ñu naan dañuy dem Europe yow boo demee Europe amoo métier amooy diplôme looy wut Europe boo duggee ci gaal yi dem te amoo métier amoo dara loo mën a liggéey yow lan ngay def Europe amul ay tuxsis yeewu di tuxsisa de Europe xam nga lan la ñuy arme woo liggéey teel a xëy guddee wàcc ñun nag fii xam nga lu ñuy arme woo naajee yeewu fuddu naan sa café dem taal sa chicha di tux xale yëpp a yàqu léegi xale yëpp a yàqu sama vidéo nag bere fag yàqaytumulaa naa sax du ko am doy na waar